mës nga gis jigéen bëgg ko doxaan ko sa àddina. ndax mës naa gis. jigéen nopp ko doxaan ko. doxaan nii jàkkaarloo. waa na ko nii carrément dama laa bëgg. ah loolu de benn jigéen laa xam ne mësoon naa ko bëgg yàgg na nag boobu maa ngi jàng maa ngi door a commencé jàng xam-xam rek. mais un jour ma ñëw gis ko mu taxaw moom kese ma ñëw ba si moom nuyu ko mu nuyu ma ne ko dama la soxla woon mu taxaw ma ne maa ngi lay déglu ma ne au lieu que mu wax ma ne ko jox ma sa numéro ma ne ko jox ma sa numéro mu jox ma numéro ma abale xaw ma nan laa waroon a commencé pour wax lii wala laa wala yeneen yi nga xam ne moom moo ci des ma tiitoon. bu doon mbës oustaz gi nga occasion bu doon mbës moo ko am ci jigéen. dama xamutoon nan laa war a commencé moo tax ma laaj ko numéro rek daal di abale mais daal. wala kon yow oustaz li ngay wax ci say yëpp yow ci téere rek nga ko jàngee xamoo ci dara dundoo ko. non am na loo xam ne comme expérience la boo xam ne du koy jëlee ci nit ñeeg yooyu. ah kon yow dégg rek nga ci am yow mbir mi yëpp da nga koy dégg. non comme expérience la boo xam ne da nga koy jëlee ci nit ñi wax la nga dégg. waaw mooy dégg rek yow daal ci téere yi ngay gis ak ci nit ñi mais yow xamoo. waay oustaz nag amal suñ complexe nag ñun ñam neen ñun xam neen lépp kon yow waratoo wax ñun ñoo war a wax ci wàllum sëy mi. moom booy wax di ma ñëw ci sëy taxawal yow moom bis ni ki tey dootuñ la déglu yow neen la déglu ci leneen mais wàllum sëy mi oustaz kon yow mosoo lekk beñe. ñaanal ma gudd fan rek beñe moom soo guddee fan rek duñ ko lekk wax dëgg yàlla. ah oustaz mooy yow moom bis ni ki tey moom maanaam booy waxati ñëwal ci ngoro takk yi sëy moom yem ci lu meñ la ko moom ñun yi ngi ciy wax yëpp mballu bi musique bi ñun dañoo foog ne yow buloo maan nga ko da ngay dem déglu musique ah di nii ndeke yow daal yaa ngi ci jàng mi téere mi julli jàpp ba pare bugg ñoo sonnal napp nga ñu nag amal suñ complexe nag foo jógee ci Sénégal oustaz. man Fuuta laa jógee gis nga sëñ Assane mii wax dëgg yàlla yéenu mu ko dara lu ba xam nga ban boor ci Fuuta. man maam kii ko jàngal mooy maam Moustapha Guèye maag moom ay bokk lañu sama maam la. yow ban boor ci Fuuta nga jógee. man maa ngi jógee seedo yi lañu. seedo ñoom ndaw yee ndoom yi Aliou Ndoom ak ñooñu. xam nga seedu suñ ko waxee day yóbbuwaale li nga xam ne mooy caareen yóbbuwaale aussi tamit seedu yóbbuwaale dëkk bu ñuy wax Saare Liw ak Pade yooyu ay dëkki wolof la yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir Fuuta mais man nag man liw laa dëkk Saare Liw dëkk bu ñuy wax Saare Liw foofu laa juddoo. yow noo sant ak yow Halpulaar nga wala wolof. wolof laa Saare Liw laa juddoo foofu laa màggee ba war a jàngi ma dem dëkk bu ñuy wax caareen dëkk bu ñuy wax caareen foofu la Cheikh Seydi Hadji Malick jàngee tajwid ci góor gu ñuy wax kii Basine Sarr dama fàtte tur bi Ahmad Basine Sarr xaw ma ci góor googu la doon jàngee tajwid. maanaam yow fi Cheikh Seydi Hadji Malick jàngee tajwid yow fa nga jàngee ji woon. foofu laa jàngee ji woon. oh oustaz yow olof nga ci cosaan. man olof laa ci cosaan. bi nga jàngee foofu tëri nga alquran wala tëriwoo alquran. dama jàng mokkal alquran tëriku. ñaari fan laa tëri baqara ba minal jinnati wan naas. ñaata at nga am bi ngay tëri alquran. boobu maa ngi door a am ay 16 ans 17 ans yooyu. sa yaay lan la yëgoon ak sa papa keroog bi nga tëri alquran. non boobu ñoom ñaar dañ doon jooy. ndeysaan jooy mbégte. sama papa may ma kër. kon sa papa moom ñàkkutoon comme suma papa man. non moom nag wax dëgg yàlla am na lu ko yàlla xéwaloon. yow da ngaa tëri alquran sa baay may la kër. ah man suma papa ci luwaas laa ko fekk ba benn néeg la amoon musuma may kër yàlla yaatu nag. après ci laa jàngee xam-xam nag. caareen foofu laa jàngee xam-xam ci góor gu ñuy wax Tafsir Moussa. maanaam fan nga commencé Laxdari. Laxdari laa commencé téere bu ñuy tërallu rek tërallu naa ko. fan nga yem ci jàng Sénégal balaa ngay tukki fan nga yem. jàng naa ba tafsir alquran mooy téere bu ñuy tërallu moo xam ci wàllu mantix la wala ci wàllu arut la wala ci wàllu balaaxa la wala ci wàllu usul la wala ci wàllu naxwu la wala ci wàllu sarfu la wala aussi tamit ci wàllu fiq la wala ci wàllu luga la
yooyu téere yëpp tëral naa ko. léegi bi nga paree Sénégal fan la sa baay yóbbu pour nga jàngiwaat. dama dem ndax góor gi ma jàngal moom moo wax ne man cadre laa war a doon dafa wax ne cadre laa war a doon man mii. ma bàyyee ma continuer ma jàngi parce que suñu waa dëkk ñoom ñoo wax ne soxla nañu jàngalekat naa ñëw jàngale leen. ndax sama sëriñ laa doon jàngalal. bi ma koy jàngalal nag ma ne yow mii lépp lu ma la jàngaloon dégg nga ko. ndax jàngal yow. moo la jàngal ba certifié que yow lépp liñ doon jàngale c'est pas jàng nga ko rek mais comprendre nga ko. comprendre naa ko. léegi kañ leen la génnee Sénégal ak bañ la génnee fu ñu la yóbbu. après nag ci laa dem jàngi li nga xam ne aussi ci laa dem Dakar ci fële ci mu jàmma bu Aline Gueye ci foofu ci yëmbal foofu laa defee li nga xam ne moom mooy première ak terminale dama ñëw tëb classe yëpp après ñu defal ma première ak terminale foofu laa amee bac. ma am bac aussi tamit dem Touba jàngee fa 2 ans yoo xam ne maa ngi woon ci école Ndam bi mooy école sëñ kii bi sëñ Mam Mor bi. bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba boobu ECAP bi foofu laa nekkoon 2 ans def naa ko fa. foofu loo fa amee. foofu dama fa doon jàng li nga xam ne moom mooy dirasa al islamiya moom mooy li nga xam ne moom mooy xam-xam yi aju ci wàllu islam yooyu lañ fa doon jàng. di continuer am nga fa diplôme wala amoo fa diplôme. non 2 ans laa fa def mu jotuma yegg 3e année bi après ci laa ñëw fii nag. fii fan. France pour ñëw continuer. sama jàng France nag bi ma fi ñëwee dama bàyyi formation bi ma doon def Sénégal te moom mooy dirasa islamiya bi après mu ñëw di def lugatul arabiya. lugatul arabiya moom mooy langue arabe. maanaam da nga ñëw France di spécialisé wu ci làkku arabe. waaw pour spécialiser wu ci làkku arab. est-ce que débat bi ak Assane Touré du ma ko iri ñu def ko ci arab nga gis mu. non kon saa waay du wax te gisoo moom mu ne ma salafan wa xalafan amul fenn ci arab. kii déggut yow kii déggut. salafan wa xalafan bu dul arab lan mooy arab nag kii fu mu jàngee. léegi loolu daal moom mooy parcours bi en fait parcours bu gàtt la mais loolu daal moom mooy parcours bi. Fuuta laa mais parcours bi du lu gàtt. fi nga juddoog léegi ni nga nekkee jeune frère nii xale yu jigéen moom découragé nga leen parce que yow mosoo doxaan sa àddina mosoo lekk beñe ñun duñ la ñemee topp léegi nga tëri alquran ci diggante bi waaye fekk baay ju baax ju la may kër bi nga tëree yaay ju baax ba bi nga tëree mu am kersa am jàmbarte ba jooy jugee foofu sëriñ jàngal la ba nangu ne du ma ko laaj atam de du ma ko musa laaj atam bu ko kenn laaj ba nangu ne am nga xam-xam nga dellu sa dëkk sa kër baay dem Touba nga xam ne sëriñ Touba ku jaar ci mbiram am xam-xam nga def fa 2 ans ñëw Dakar am sa bac dagg ko dem ñëw am France continue di jàng ba tey musoo xam jigéen musoo raay musoo fóot astafurlah musoo xam jigéen loolu leer fu nag raay nag man dama bëri wax de wala mus nga rëccale. waa génne ci amal yooyu ci génne rek nga am ma am yu ma génne am yu ma bàyyi maanaam daal ci gàttal fóon nga raay nga waaye mosoo tëddee nga nit ñi rek oustaz c'est normal bul tontu bàyyil ma jàll léegi comme nga def ko doon jàmbaar dëgg référence nga pour ndaw ñi maa ngi lay encouragé te di la wax ne plateforme bi semaine bu jot di nga fi ñëw incha allah wax ak nit ñi xam-xam ndax sa xam-xam dafa am solo te dafa moderne gis nga l'islamu Sénégal ça suffit pas pour nit ñi dund ko parce que boo génnee Sénégal l'islam ba fa nekk da lay déranger la preuve sénégalais yi nekk Amérique ak Europe mënatuñoo yar seen doom yi ci diine jañ leen jàngal Sénégal te l'islam is not only suitable in Sénégal au Gambie mais l'islam dafa war a suitable everywhere ndax diine ñëpp la fépp la ba faw kon oustaz moderne le fait que tu utilises le mot moderne ça parle beaucoup de choses moderne ci lu bari modernisation ci lu bari waaw xanaa kay li ma lay digal mooy nga gaaw a takk mën a xewlu bu baax pour mën ñoo digal lu ci biir néeg bi parce que fi mu nekk nii su ñëwee ba foofu yaa ngi suma ginnaaw yaa ngi si ginnaaw nante parce que ñoom ñam neen bu njool bu gàtt bu rëy bu sew bu xuur xam nga yooyu rek la mais ku ñuy ndamoo nga ku ñuy sagoo nga
bu ñuy tiitaroo nga maa ngi nuyu sa famille sa ay mag sa ay rak sa ay nijaay sa ay papa sa ay xarit ñi nga xam ne ñoo la entouragé yow gunge la ci tukki bu métti bii fa nga nekkee xale fa nga jàngee fa nga demee Sénégal fa nga nekkee Touba fa nga nekkee Dakar ba egsi France yombul waaye nag di la santale yàlla mi la garde ba nga yegg fi oustaz ndax yow tu es à l'aise nga joxe numéro boo xam ne nit ku lay seetaan gis la bëgg am masala bu mu lay laaj ci diine mën na laa jot ndax di nga joxe numéro wala amoo jot nekkul ne nag comme en fait mën naa joxe numéro parce que su ma amee jot dinaa répondre nit ñi mais lenn rek laa mënul def moom mooy comme répondre ñëpp su fekkee dañu ma envoyé ndoor message ak jamono bi pour l'instant ni mu xatee ci wàllu examen yi. non kon yow daal ma jéggal la numéro bi parce que gars yi bëgg nañ la mbëggeel goo xam ne dañ lay abusé dañ lay woo heure bu nekk kon bàyyil bul joxe numéro bàyyil ba vendredi. nga xalaat su dee nekk à l'aise ma joxe numéro. vendredi dinaa mën a joxe numéro bi incha allahu rabbi. waaw wala nga jënd benn téléphone boo xam ne da nga koy fay saa yu la neexee rek nga di leen ko sànni saa yoo amee jottaal boo amul jot bàyyi. boobu am naa ko mais dama fàtte numéro bi. numéro bi bàyyil ba vendredi ngeen na xaal vendredi 20h. oustaz kon sant naa la gërëm la. kontaan naa bu baax a baax a baax sa jàmm yàgg. vraiment bég naa aussi tamit ci yaatal bi ñëpp. waxtaan bi neex na te aussi tamit xam-xam judd na. te lii rek moom mooy njëriñ bi mooy lawlaa tadaarubul aaraai ma daharat wajhul xaqiqati moom mooy su fekkoonte ne nekkul débat yi nga xam ne mooy am ci diggante nit ñi ñuy débat ci wàllu idée konoon ne dëgg du feeñ te loolu nag jàng nañ ko fi aussi tamit bu baax a baax a baax mais en tout cas bég na xam naa ne vendredi incha allah lay dàq ñu ngi invité ñëpp di wax ne ñëpp nañ ci bàyyi xel mais débat la boo xam ne nag nekkul jongante ci wàllu kiitam ci wàllu. kan mooy Faty Ngiraan. Faty Ngiraan sama mag la. ah ñu ngi la naan frère Faty Ngiraan Faty Ngiraan am na jëkkër. Faty Ngiraan amagul jëkkër de mais. amoo jabar oustaz fu mu nekk moom. mu ngi fii nii Paris. Ngiraan maa ngi koy nuyu. na ko sëriñ nante nuyu na ko bu baax waay.